Gëstul ba xam sa cosaan fonkal sa réew dina baax. asalaamaaleykum mbokki internet yi man la monsieur Mbaye professeur de maths SVT. maa ñëwoon tey di leen présenter suñu émission bu bees bi nga xam ne ñoo ngi ko war a dérouler ci suñu chaîne bii nga xam ne moo di chaîne YouTube bi ñuy wax Nour Daarayni TV. émission bi nag ma ngi wax ci lépp loo xamante ni soxal na wàllum njàng ak njàngale. émission bi nag nañ ci dalal ñoo xamante ni seenum xel màcc nan ci wàllu woowu su ko defee ñu waxtaane ko ci lépp loo xamante ni dina mën a ñoŋal wàllum njàng mi ak wàllum njàngale mi su ko defee ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. ñu ngi leen di ñaan nag ngeen gaaw abonné ci suñu chaîne bi nga xam ne moo Nour Daarayni. Gàcce ngalaama